on va poursuivre le travail que nous sommes en train de faire continuer di tijjil suñuy buntu sénégalais yi di leen sant di leen gërëm fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen wax ne dialogue boobu nga xamante ni bés bu am solo la d'ailleurs ñoom ils ont souillé même la journée du 28 parce que c'est pas un dialogue politique c'est pas une journée du dialogue politique, c'est une journée du dialogue national. Journée du dialogue national nag mënoon na nekk bés bu am solo boo xamante ni dañuy delloo si waat yaakaar dundalaat yaakaar parce que tey jii képp ku nekk bitim réew di xëy di xool la presse sénégalaise da nga naan réew mi réewum sàcc rek la ay sàcc rek dafa dëkk. Une détestation de soi boo xamante ni ñoo ngi koy def ci ndaw ñi di ko def ci nit ñi raison pour laquelle les gens ils veulent partir ñëpp a ngi bëgg a dem ndaw ñee doon dem waaye léegi mag ñaa ngi takk seen bagage di dem. Voilà parce que tout simplement nit ñi non seulement dundaloo yaakaaru dalaloo xelu mag ñi dundaloo yaakaaru ndaw ñi et c'est une question catastrophique démb bi ñuy dem di jaale ji suñu xarit boobu Mouhamed Ndoye di ñaanaan suñu borom mu dolli ko yërmande egg naa ci benn station de service boo xamante ni ñañu fa fekk les pompistes dañ nañu Pape Djibril dimbali nga wax ci suñu situation ñun aussi ñoo ngi bëgg a dee donc ñooñu situation yooyu ñu nekk ak seen yaakaar ni mu jeexee ñun dañoo bëgg ñu dundalaat yaakaar yi parce que encore une fois ñi ñu fal ils sont de notre génération te nii ñu nekk di échec mbetteel mu rëy lañ ci am ñun ñëpp nii ñu nekk di échec mbetteel mu rëy lañ ci am te jàll nañ une année boo xamante ni rien n'a été fait xool naa ba sonn keroog benn journaliste laaj na ma ko ne ma at mi ñu romb lan nga ci xalaat duñ def ma ne at mi ñu romb moom le 1er mai bii moo wane liñ ci def keesu néew lañ indi moo tax keroog bi ñuy jël cahier de doléances yi bu ngeen xoolee le langage corporel des autorités nga xam ne ñii nag wax dëgg yàlla seen yaram neexul tey am na ci ku ma dégg sax mu ne añul ma ne ko mais nooy añee ñun ñëpp añ kenn añul nit ñi añuñu ngay wax añu ma muñal ba génn nga dem añi yow wóor na la ne moom di nga fekk sa añ am na koo xam ne génn na te wóoru ko ne dina fekk añ këram bàyyil di tudd say añ ak ay duma nelaw ak ay duma añ ak duma reer ak buñ la falee ñu jox la lépp ne la léppalal nit ñi parce que ñoom léppal nañ la mais mënoo fi nekk di jooy ay añ ak i reer ak ndekki wala naan duma tëdd nelaw duma non mënatoo nelaw parce que yow sa tànk yaa ngi am jàmm soo moytul nit ñi duñu am jàmm da ngay xañ sa bopp jàmm pour nit ñi am jàmm da ngay xañ sa bopp tawféex pour nit ñi am tawféex da ngay muñ say nelaw ngir nit ñi mën a nelaw da ngay muñ yenn saa yi sa añ pour nit ñi mën a añ lii bégal sa xol mooy le sentiment du devoir accompli loolu moo war a bégal sa xol donc il faut que je les invite ñu yëkkati yitte yi nag yokk yërmande gën a defaat yërmande voilà bañ a génn ci yi nga xamante ni ci la ñu nekk et qui nous rappelle un certain passé assez sombre et assez triste dans l'histoire du Sénégal. En tout cas maa ngi leen di gërëm bu baax ci wuyu si bi ngeen ñu wuyu si je pense que le message a été clair et entendu di gërëm sénégalais yi doon ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen wax ne le débat pour le discours le combat pour le Sénégal reste intact mais exclusivement au profit des Sénégalais. On ne porte aucun combat par procuration dugguñu politique aussi pour def ay pexe pour am ay poste DG wala ministre loolu tam dugaluñu ci politique dugguñu politique pour ñu woowee ñu ci buntu bi ñu jaar ci fenêtre bi pour ne dañoo bëgg a nekk ministre wala dañoo bëgg a nekk DG. On veut rester serviteur de la nation loolu mooy jaayante bi nga xamante ni moom la ñu jaayante ak askanu Sénégal ak fu ñu mën a ne donc di bàyyi xel aussi baykat yi di bàyyi xel ñi nga xamante ni tamit bu xiinee seeni fit dem ñooñu tam ñu bàyyi leen xel taxawu leen. summi costume yi wàcc bureau yi wàcc terrain bi taxawu sénégalais yi je pense que ne loolu c'est extrêmement important donc pour dialogue bi moom yónnee nañ suñuy xalaat bind nañ jox ñu nous sommes responsables et très élégants dañuy bind delloo leen waaye ñoo ngi leen di ñaan ñu recevoir ñi war a ñëw dialogue dëgg te loolu mooy sénégalais yii nga xamante ni dañoo sonn nekk ci ay jafe-jafe beneen bi mooy nit soo bëggee dialogue ak moom da nga koy respecter et le respect là n'existe pas. Donc je les invite aussi à beaucoup plus d'humilité, à beaucoup plus de respect. Nous, on va poursuivre le dialogue BINIDEF avec le peuple sénégalais. On va poursuivre le dialogue BINIDEF avec les ñi nga xam kenn dégluwu leen ministre tijjilu leen seen bunt DG tijjilu leen seen bunt premier ministre bëggu leen a recevoir président de la république day recevoir seeni concurrents dañuy tijjil suñuy bunt le secteur privé national dañuy tijjil suñuy bunt doomu Sénégal yooyu nga xamante ni dañu nekk dans des secteurs stratégiques tels que l'éducation la santé la sécurité dañuy tijjil suñuy bunt aussi les reporters que vous êtes
parce que j'ai été reporter je connais les conditions yi ngeen di liggéeyee métti woon na démb gën na métti tey je demande à ce que ñu gën leen a taxawu gën leen a bàyyi xel j'interpelle l'inspection du travail j'interpelle la direction des impôts pour ñu mën a dimbali les employeurs mais surtout dimbali les jeunes qui veulent véritablement dundee lu lew la ñu bëgg di ko sàkku ci li nga xamante ni moom mooy métier bu am solo bi di presse donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal sunu borom mu def ci Sénégal jàmm di ñaan yàlla mu def ci poche yi jàmm ak xéewal parce que gars yi moom xam naa ne pexe amatul. Non, il a déjà précisé qu'il va pas aller. Alors, soxna si maa ngi lay nuyu bu baax xam naa tàngoor bee la jàpp waaw dafa tàng waaw ñoo ngi siy jéggalu bu baax gis nga dafa tàng parce que woyofal bi dafa cher loolu tamit xam naa ne ñu gën cee góorgóorlu bu baax. alors li ma wax je pense que ne leer na ñun dañu jàpp ne actuellement ñun on va poursuivre le dialogue bi ñuy def avec le peuple sénégalais di leen lépp loo xamante ni ñoom bëgguñu ko dégg ci jafe-jafe sénégalais yi ñun dinañ leen ko wax lépp luñ bañ a dégg dinañ leen ko wax waaye nag wax dëgg yàlla jàpp nañ ne condition d'un dialogue sincère condition bu fekkee ne dañuy dialoguer pour permettre de façon conjoncturelle régler ay problèmes de façon conjoncturelle ñun dialogue boobu mënuñu cee bokk dialogue dafay structurel dialogue bu ñu koy def réforme dafay structurel réforme du conjoncturel doo taayee c'est-à-dire que il faut qu'on arrête de violer les lois et règlements il faut qu'on arrête de violer les dispositions il faut qu'on arrête de violer la constitution waaw juste pour satisfaire les desiderata d'un homme ou d'une femme ça ne se passe pas comme ça et à chaque fois qu'il y a des velléités pour loolu les Sénégalais se sont dressés et ñun ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw voilà te encore une fois bi ñu wootee assise de la justice demoon na dara génnu ci dañ caa jógee sax wax naa ko léegi ñu jël seen juróomi milliards caxatee ko dëgg la wala dëgg voilà donc dans ces conditions là on ne peut pas se permettre véritablement di dem pour amuser la galerie wala orner mais bien sûr en formation politique responsable bind nañ jox ñu dinañ bind delloo leen may nuyu aussi le facilitateur général bi nga xam nit ku baax la jàpp naa ne ku jàmbaare la mais je suis sûr que les gens ne lui ont pas donné les moyens pour mu mën a réussir sa mission parce que li ci jiitu véritablement c'est beaucoup de respect vis-à-vis ci ñi nga xam ñoom nga ko seqal beaucoup d'égards yoo xam war nga leen amal nawloo leen et je pense que ils l'ont pas fait suffisamment maa ngi leen di gërëm bu baax